xasaayit fa wet ga njàng moom nga xam ne itam saa bu ko wootee suñu mbokk mu baax moom di sëriñ Amsadu Mbàkke moom sëriñ Suwayb moom moo koy jiite moom itam ñoo bokk jataay bi noo ko fi nekkal mu wax ne dafa bëgg bu alxames ji di ñëw di ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru Sawaal ñun ñëpp ñu bokk defaat nañ defoon tuub jëm ci yàlla jéggalu ko toroxlu jëm ci moom jàng alxuraan nañ ko daan jànge jàng xasaayit nañ ko daan jànge ñaan suñ borom moom mi nga xam ne dara tëwu ko te moom lépp te léppi sëriñ bi di léppam ñu bokk jàng alxuraan jooju njàngin mu sell ci jumaa ju mag ji nu mu gën a bare ak ci jumaa yi ci dëkk bi yëpp ak ci daara alxuraan yi ak ci daayira yi barab bi daayira yi fépp fu fi waay nekk ci ñett barab yooyu yi nga jàng fa alxuraan jàng fa xasaayit ci bisub alxames bi ñaan suñ borom teggi tiis yi nekk ci réew mi teggi tiis yi nekk ci àdduna si yërëm bindeef yi dafa leen jàmm ak salaam nawet bi nu jëm itam ñu fasaale ci suñu borom def ko nawet bu barkeel bu teel bu barkeel bu tooy bu barkeel te muurloo ko loolu la sëñ boo xam ne moom la jublu ci njàng mi xam naa la ci des rek mooy ñi ci sëñ xaalis dina ko àggale moo di niñ koy defee wax ne ni ñuy defee julli ajjuma yi di ko defee di woon ko julli xiit gi lépp tegu ci yoon mu tolloog li jamono laaj lépp tolloog moom te suñ bokk yi daayira Muxaddamatul Xidma def ci jéego yu am solo noonee la wax ne bu ñuy jàng alxuraan ji nañ ko jànge noonu ci jumaa ji nañ ko jànge noonu ci jàkka yi nañ ko jànge noonu ci daayira yi nañ ko jànge noonu ci fépp fu ñu koy jànge ku mënta jëm ci daara yi mën a dem ci itam sa kër fa sa biir kër mën ko faa def yàgg sa njaboot mu wax ni nag ni mi ngi fasal boppam di fasal képp ku yaakaar Serigne Touba di fasal képp ku jullit bayit yi nga xam ni Serigne Touba moo ko boole njabootu ci yonent bépp sallallahu alayhi wa sallam ngir yéene leen lu baax ngir yéene leen jàmm sunu bon defal na ko ci njàng mii te moo di li Serigne Touba wax ni wa aslihan ummata xayri mursali wa farrijan anhum jamian ya ali warham wa barik summa aafi kullahum wa najjihim waltuf bihim waxfir lahum jàpp naa ne ku dégg loolu sëriñ bi ñaan ko te moo fi Serigne Touba ci làmmiñu Serigne Touba la ko wax sunu ñëpp sunum xel war naa dal sunu yaakaar dolli ko ci xam ne ni mu ko bëggee noonu la ko sunu borom di defale ci barkeb Serigne Touba barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te moo di ñaanal xeetu yonent bi sunu borom defalaat seen i mbir wuñu seen i njàqare defal leen yërmande barkeel seen i liggéey jàmmal leen musal leen ñeewante leen jéggal leen loolu nag yaakaar naa ñëpp ko soxla bu loolu weesoo itam biir njàngum alxuraan mi dañuy def njàng waxtu wu nekk suñu borom day def tawféexi mu dajeeg benn ci bisi doomi Serigne Touba yi tey jii mu dajeeg bisub Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ni ak njàmbaaram ci yoon wi ak njàmbaaram ñëpp xam nañ ko mu wax ne kon nañ ko ci fasaale waaye fasaale ci njabootu Serigne Touba gépp ay doomam ak i sëtam ak i seexam ñëpp ñu fasaale leen ci barke alxuraan jooju ñuy jàng nee na itam nam ko daan soññee rek barab buñ koy jànge bu fa mën a yóbbu ay tiraanga man faa yóbbu lu ñu jëfandikoo man faa yóbbu ay moo xam ak lekk la moo xam lu ñuy naan la moo xam lu ñuy jëfandikoo lu man doon moo xam ay sarax la loo ca man yow mi fekkewul njàng wala nga fekk ko te man ko loo ca man da nga def ko te xam ni sunu borom mooy ki nga xam ne kii moo lay fay ci barkeb Serigne Touba barkeb Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi sant ñëpp mi ngi gërëm ñëpp nam ko wax woon de mënewu ma ko na waaye ku ne xam na pëstéefu Serigne bi Serigne Touba ku ne xam na yéeneem ci taalibe Serigne Touba yi